yéen gis li may gis yéen. Oh golo. Courez. Oui, Samantha yéey. À l'aide. Mulxu, attends. Alaaji Suluku xaar leen ma way sumanday golo bi dina ma ray way. bu leen tasaaroo de nañu booloo topp leen ma jaar leen côté toolu Ibra Naajo foofu am na xaj golo ñemewul xaj à gauche gaa yi côté toolu Ibra Naajo. waa nijaay yow 2000 francs yi nga ma jox sànq pour lan la. mais Ndumbe pour dépense la yaa ko tey. dépense 2000 francs fan la am waxuma laa nag weeru koor gi nga xamante ne lépp cher. xoolal léegi sax pour wax ji jeex j'ai envie de manger di ceebu ñebbe tey ceebu keccax laa bëgg a ndogoo. kon yow daal dangaa yaakaar ne 2000 mën nañ ci togg ceebu ñebbe. mais bien sûr adduna léegi yàqu na quoi man xoolal maa ngi fàttaliku bi may nekk xale sama ñoom papa xoolal téeméeri dërëm lañ daan joxe dépense. bàyyi sa dof bi ni jaay. ñeenti téeméer nag som bi sax mënu koo togg. xoolal maa ngi nii di dem ñaay su ma ñëwee à l'heure di ndogu naa fi fekk sama ceebu ñebe. ñaay jàmm waaye yow looy def ci àll bi heure bii. dañuy dàq koor man ak xaali chef de quartier ak Jackson biiru maafe ñooy ànd. paa yu tol ni yéen nan da ngeen di dàq koor. man yal nañ leen ko agressé leen dóor leen ba ngeen di bëgg a dee. Assalamualaikum. Alaaji Suluku. Ba jëm la. xaali mon ami pare nga ñu dem Ndumbe. waa xaali naka mu yaa ngi si jaam. Ay fii lay ndogu. Dama nama sa suppu kanja. Et toi xaali allons-y Jackson ak chef de quartier ñoo ngi foofu di ñu xaar. hey Jackson ni biiru maafe nga woo Alaaji Suluku mu ñëw mu indaale lido kingi dañu waral lido mu ma dóori leen ma appo bulu. Hey, chef de quartier, arrête de me provoquer. Pourquoi tu m'appelles Birou Mafé? am bon léegi man ma waxu yow nga tegu si baat xanaa da nga fàtte ma ne la chef de quartier chef de canton. Hey, tais-toi, je m'en fous de ça laa la wax. Fii àll bi la de soo ma waxaatee Birou Mafé dama lay dox ba sëlëm la kenn du la ate. waa garaawuli bàyyi mu sedd si weeru koro lañu nekk nga xiifu yow suma xarit nga Jackson ni du ma sa xarit de je suis pas ton ami soo waxee pip léegi je te donne des coups de poing dis pip waxal pip. xaali waaxul chef de quartier ak Jackson biiru maafe dafa mel ni ñoom lay seen nee de. Jackson biiru maafe. Ah yow tamit Alaaji Muluru fii du koñ ba de. soo ma waxaatee Birou Mafé je te donne des coups de poing et des coups de gifle. man maa la gën a bandi fii àll la de. Jackson yow koy jéem a napp man. maa ne Jackson biiru maafe biiru dëxin biiru tiga dege. yéen yéen gis li may gis yéen. oh golo. courez. Oui, Samantha yéey. À l'aide. Mulxu, attends. Alaaji Suluku xaar leen ma way sumanday golo bi dina ma ray way. bu leen tasaaroo de nañu booloo topp leen ma jaar leen côté toolu Ibra Naajo foofu am na xaj golo ñemewul xaj à gauche gaa yi côté toolu Ibra Naajo. moo waay yow Suluku kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yu bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluku yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluku di coloré Suluku di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou Mafé. Jackson Birou Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.